waaw mais Dio yow ci loo nekkee. xooloo waaye maa ngi nii rek. gisee ah. waaye. naka bagage yi. sant yàlla. très bien. maa ngi lekk maa ngi naan. maa ngi bëgg nekk maire. si. non xam nga àdduna dafa yéeme quoi. si àdduna kay dafa doyaat yow bu dee bay xalaat nekk maire kay àdduna dafa yéeme. léegi mënul nekk. si waxuma la mënul nekk de. nit. ngay bëgg sa bopp ba pare. si mais peuple bi da lay bëgg de. non mais lu ne mën naa ne damay nekk maire man. non lu ne mën naa ne. xam nga caméra yombul. si. da koy teg am nooy waxee. si. ay mën a xam exactement looy def xam nga. waaw maire man ne ma ñëw waaw mi nekkoo xale bi. man doxuma si yii de. waaw man dinaa tëdd xaaral ma jéggi léegi. si dama baale waaw. si. nekkal ci jàmm bay bu ma yàqal lii li ngay def. ci loolu ne soxna si. Ça va? est-ce que mën naa xam li ngay déglu. maa ngi jégalu ah. C'est pas grave. maa ngi jégalu bu baax. C'est pas grave. te ku waay lii. xanaa man. mais yow mais Pisco laa la lii. mais ndakate di nga xeeb day mu lakk sa kër ah. si. mooy li. non si yow mën naa ci yow lenn ah. si dama lay produire. bu ma def waay. kii sama xarit la États-Unis la nekk. si dañuy liggéey man ak moom ah. d'accord. si dama la bëgg a produire ah. est-ce que mën naa am sa numéro. pas de souci. si dugal ko fii dama lay woo yow. yow da nga war a dem. kii talaa la. si. ok hein, c'est comment? Amina. Ok Amina. Et toi? No stress hein? No stress. Si. D'accord. J'attends ton appel. dama lay woo t'inquiète. Ok, merci, au revoir. nekkal ci jàmm allez. ok ciao. yow koy produire. non lii du wax ay production lii koy wax li génne la ak fan lañ koy jaay ak yow ki dama koy produire. yow bàyyi yi ngay def. Dio ki dama koy produire. ay bàkkaar de. non bàkkaar mooy lan yow fii nga toog da ngay nekk maire. mais man damay nekk maire. waaw mais man damay nekk producteur ki dama koy produire ngeen. oui man peuple ñoo ma bëgg. non man peuple bi dinañ ma bëgg parce que kii dinaa ko génne. léegi yow fooy jaar. yow fooy jaar. c'est des millions xaalis la. demal campagne ma dem def sama production rek saa yi nekkal ci jàmm. boo weddi. non da ngay wax lu mën a nekk. non bàyyi ma produire ko rek. bàyyi ma produire ko production rek ñaata la. dama def c'est des millions. góor fii ñun ci réew mi lañ nekk. parce que nga jógee loo ma États-Unis quoi. waaye pare sa waay yow voyagé nga rek ñëw nga neel amin rek toog sant yàlla. saa yi bàyyi li ngay def. dama def say campagne bàyyi ma def sama production. si man damay nekk maire wala. nekk ko man ma nekk producteur bu mag. sa waay seen gars yi moo ko def de dégg nga. waaw ok. après yàlla nga nekk producteur. nekkal ci jàmm amin man damay nekk maire. waaw yàlla nga nekk maire yow. nekkal ci jàmm jël numéro xale bii jéem ko lijjanti sa waay togg ko fii ci dëkk bi la ne fii dama koy dóor boo méttul mën naa ci am leneen ak leneen mën naa ci am su xeet am ci mu xeet ak yu sew yu sew sewaan tànk rek dëkk bi laa dëkk. La témoin. Mais ça c'est grave hein. Su ma nekkee maire aucun journaliste ne va faire de faute. mënuñu sax la témoin. xaaral rek la culture par la force lay def. Ça va être mon premier plan d'action, la culture par la force. Il faut que ñu jàng yi kenn jàngatul léegi. Xoolal booy hein. À cette heure-là il se permet de jouer nii di égaat fii. booy dama leen jàngi. su nekkee maire moom je vais faire changer tout. Ça va? Ça va? Tout va bien xamee nga ma. xaw naa la xamee ah. xaw nga ma xamee nga may wax. nag am sa xarit. ban xarit nga may laaj. no stress mi nga toogal loolu baax ci démb ci banc bii. non c'est pas mon copain. man c'est pas ton copain mu présenté ma la dem a États-Unis nga jóge ku la xool xam ne mosoo teg sa tànk aéroport. États-Unis Saloum laa def. bettu ma woon. ana mu. États-Unis. Depuis un mois je suis en train de le chercher. Il a pris mes 500 000 yóbbu ma studio présenté ma artistes yi boobu ba léegi je l'entends pas su ma ko woowee du jël kër yi ma présenté saa yi ma fa demee ñu ne ma xamuñu ko. 500 000 loolu rek la def. deful loolu rek lu muy def. c'est que soxna si il faut faire très attention nekk artiste bu mu la jaral koo gis nga topp ko tu penses que c'est un producteur c'est pas un producteur kooku sax c'est en fait c'est un genre crétin affaire yooyu quoi le producteur de mais yaa ko def faut pas faire confiance à n'importe qui
mu ñëw mu ne la c'est un producteur da lay yóbbu xam naa wala de yenn artistes yi ay ñu la ay lan rappeur wala ay mbalax la. ay artiste la la war yaa ngi gën a jeexal sama xol bi grand xam nga fu noo stress nekk nga ne wóor na ma ni lekk nga ci 500 000 sax. écoute yéen ñaar ñëpp a yem. xaaral soxna si j'ai un plan d'action j'aspire à devenir maire da nga may votel dama koy jàpp dama koy jàppalu de. ban maire. oui. yow raxaskatu duus sax mënoo ko doon nga naan ma maire doo ma dimbali wóor na ma ni lekk nga ci 500 000 yi ku la xool xam ne yéen ñaar vous étiez complice lu leer laa la wax l'essentiel foo ko gis prévenir ko. dina tëdd kaso te di nga fa tëdd yow tamit sàcc yu bon yi ngay doon nga naan ma maire. doo ma votel. puis ça c'est bien vive non stress xale yi dafa réew da ngay indiscipliné quoi mais lii yëpp day changer je vais tout changer waaye ma nekk maire rek. Genius.